mu jóob demam nga tiis na ya néew na waaye jëjërëy na Sidi Baba Jóob demam nga tiis na meew ma sax wayul ba noppi tuuro ku xamme àddina doo bëgg taaro ya néew na waaye jëjërëy na Sidi Baba ci daaray Baay Omar ma sant saa noxo la jànge waaji Baabu Jóob ba set loxo ay waay at ya néew na waaye jëjërëy na Sidi Baba Jóob Oustaz Sidi Lamine Camara Sidi Baba Jóob ci daaray Baay Omar ma sant saa noxo la jànge waaji Baabu Jóob ba set loxo ay waay ay ya néew na waaye jëjërëy na Sidi Baba Jóob dem na ci góor gi Cheikh Jóob la jànge alxuraan ci Cheikh Bekay Baabu root na foofa naan ay waay at ya néew na waaye jëjërëy na Sidi Baba Jóob ana soppe Sidi Baabu daan nañu toogandoo ci télé mbaa rajo lum wax da lay andil fu loola tegtaloo ay waay at ya néew na waaye jëjërëy na Sidi Baba Jóob kër sa dem na amaanal ilmi yaa ngi jooy xarit ba amaanal ilmi yaa ngi jooy xarit ba laa ilaaha illallaah jumaa ja moo fa daan def bayaan ba jaboot ga Sidi Baba Jóob kër sa dem na amaanal ilmi yaa ngi jooy xarit ba jumaa ja moo ñu daan defal bayaan ba Sidi Baba Jóob kër sa dem na xam na xadiis xam mustalax xam ijma daawul werante Sidi am na warma at ya néew na waaye jëjërëy na Sidi Baba Jóob kër sa dem na ndax Sidi Yaasin mi di def bayaan ba jar na ci moom baroot mu jox ko yan ba at ya néew na waaye jëjërëy ma koy jaale Oustaz Sidi Lamine Camara Sidi Baba Jóob kër sa dem na Sidi Yaasin mi di def bayaan ba jar na ci moom baroot mu jox ko yan ba rasul mi tax ñu ñëpp am sago waaye at ya néew na waaye jëjërëy na waaw Sidi Baba Jóob kër sa dem na waaw ndax seet si naa la yaa ngi ànd ak sago yaayooy rasululaay mi tax ñu am sago waaye at ya néew na waaye jëjërëy na Sidi Baba Jóob kër sa dem na Jóob ña nga jàngaloon dogul xam-xam du réer tey ñooña màgg nañ di gin di gaay réer waaye at ya néew na waaye jëjërëy na Sidi Baba Jóob kër sa dem na Sidi Baabu tëddal nelaw tuyaaba jaa ngi ñëw ci yow ku xam le ngir yàlla da ngay fayeeku faw
ay waay adieu néew na waaye jëf jërëy na waaw guddul maa ko ko wax Baba Diop gor sa dem na mooy baayu Cheikh bu Abdou Fatma ak Nabu baayu Sadiixu ñi njaboot gi muy Abu ay waay adieu néew na waaye jëf jërëy na di Baba Diop gor sa dem na bi may jeexal ma ni ko xattam ma yaa aqi sa way wi daanu na sa dem gi tax na man ma jébbi àddina يا من يروم شعر في بحرنا بر والله بحر رجس في القرطاس من كل الأبر نتقوي بيسي مستضئيلا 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 ليس مستضئيلا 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 يا من يروم شعر في بحرنا بر يكتب في القرطاس من كل الأبر يلا يلا في وليك سيتاني آمين تبول يوم مام شيخ بو في الجنان يا من يروم شعر في بحرنا بر يكتب في القرطاس من كل الأبر يلا يلا في وليك سيتاني آمين تبول يوم مام شيخ بو في الجنان إسقالياتك في نشر ورد كأنه في المدح بحر قد قصى ختم يا أقي زيداننا صدم جتنا مجيب عدنا دونك مبوث طريقتي شيخ بو لقد أتى ما يوجد شعر أبو ما سنتبور بمم